donc lay ak solmante Cheikh Ibrahima dëgg du mooy mission bi nga xam ne moo ñu war ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ne oote ne ay taalibe Baay lañ waaye li ñu war mooy lii la Cheikh Ibrahima doon def lii laa jëf ci biir loolu Cheikh Ibrahima doon def muy loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama dafay yokk doomu aadama dafay jëmale doomu aadama kanam am nañ ay doole yu bëree bëri fii ci Sénégal am nañ feneen fu dul Sénégal mais ana suñ yëngatu fan la feeñ fan la yëngatu taalibe Cheikh Ibrahima yi feeñ ci biir yëngatu Cheikh Ibrahima ana école arabe yi ana jumaa yi ana école bi mu fondé woon Médina sax ba tey fa mu ko bàyyoon foofu la toll dara jëmut kanam ci ay tabax ak ci rafetal ko yooyu yëpp dara jëmut ci kanam ba pare maa ngi wax Cheikh Ibrahima guddeeg bëccëg bon anama man ci Cheikh Ibrahima kenn gisu la ba pare nag nekk Cheikh Ibrahima loolu tooy sa bopp la tardel sa bopp la jëmale sa bopp gannaaw la Cheikh Ibrahima tabaxal nañu war nañu yoon tabaxal nañu ay école ana école yooyu ana jumaa yi ana daje yi ana liggéey yi ana marché yi ana fi nga xam ne góor ñi dañ fay yëngatu pour feeñ fa tabax seen bopp comme ay nit ñu libre ñu mën a joxe ana góor ñooñu fuñ nekkuñ fenn lu mooy Cheikh Ibrahima ak ñii ak waaru ak kéemtaanu ak tàccu ak tasaaro yooyu yëpp du dara delloo di gannaaw la te nit dafa war a jëm kanam ndax Cheikh Ibrahima dafa wax nit ñi dem leen ca kanam laay ànd ak yéen ànduma ak yéen pour ngeen dellu gannaaw ànduma ak yéen pour ngeen em fii ma em man ba mu ñuy ebal ñuy jàngi def nañu bu ngeen demee lu nit di mun a xam rek jàng leen ko bu leen dellu gannaaw ma ne ko bàyyi ñun dañuy jàng ba bëgg a dee am nañu ay licence am nañ lu nekk te ak suñu la fii ci wewu dee mu ne def leen li leen war rek yàlla dina def li ko war ci yéen def leen li leen war yàlla dina def li ko war ci yéen loolu ndaxam su ko neexoon mu nañu du ngeen ma jot ci xam-xam bu ko neexoon mu wax ñu ko te dëgg la waaye déedéet daf ñu yokk yaakaar dañu dem leen ndax nit kuy juddu sa jamono moo tax ñu jur la sa baay jamono bim la jur la pour jamono boobu mais daf laa jur pour jamono bi ngay màggee ba mat góor mën a bokk ci li nga xam ne góor ñu mun nañ ko def nañ góorgóorlu fuñ mën di toll jéem ñun ñëpp ñu ànd ci jamono bi ànd ak nit ñi ca marché ba ànd ak nit ñi ca école ba ànd ak nit ñi ca université ànd ak nit ñi ci lépp loo xam ne dafay pousse nit mu jëm kanam nit dolleeku waaye rek du waxtu wu nekk rek maa fi gën a mën a wax maa fi gën a mën a rafet maa fi gën a mën a rafetal sama wax bi du loolu nekkul foofu Cheikh Ibrahima yar la jàngal nit yar képp koo xam ne mën nga yar boo jiitoo nit ñi yaa ngi def li nga war a def boo mënta yar nag foo dem rek sa ñàkk yar ak sa ñàkk mën a yar tey jëm rek la xew nëri na benn sëriñ boo xam ne mu ngi am taalibe yu bëree bëri yi ko topp moo leen di yar ci yàlla barki démb la ñëw xeex ci jumaa ja moom ak benn doomu baay bu ñuy wax mun xam ne naa ba xaañ ko bañ toj bëtam toj boppam ma nga hôpital ba léegi génn gut te mu ne ay taalibeem ñoo ko def ku mën a yar doo mën a ku mën a yar mën a yar sa taalibe ba bu ñëwee mbiri na ak ay sëriñam dana xam ne moom taalibe la fii warta dóor sax am ab xaj astama di dóor ak nit astama nag di dóor doomu baay astama ca biir jumaa ja nga koy dóoree bon ñi oote ne mën nañoo yar mënuñoo yar nañ delloo seet naka la ñuy yaree nit ñi ndax ñëpp dañoo ànd ak nit ñi ne dañ leen a bëgg a yar Cheikh Ibrahima tarbiya la wax tarbiya nag bala nga koo am ala fokk nga jëkkee ko ci sa bakkan bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi sa xol bu amee cër ci yow amoo mu nekkoo mu rabbi sa baay sa yaay bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi même sa diine bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi bala ngaa nekk mu rabbi ala fokk nga nekk insaan mu te jërrit min kulli shay waaye fekk sa bakkan nag lay jiite rek nekkoo mu rabbi mais nit ñoo xam ne tase nga ak ñu ñàkk fayda rek ñu jébbale seen bopp nga di leen conduire ñu leen neex waaye da nga ragal yàlla mi nga xam ne ëllëg da nga taxaw ci kanamam te dana la laaj lii nga doon wax ak nit ñi lan la ma min xaatibin yaxtubu xutbatan illa wa yusalu anhu yawma alqiyamati amul kenn ku taxaw di xutba lu dul li nga wax sa digganteeg yàlla dina taxaw laaj ko lii nga doon wax loo si jubloon keroog nañ àgg ci mat nañ àgg ci nite nañ àgg ci darajaay boobu nga xam ne ci la yàlla di xoole doomu aadama ba ne ko ulaayka hum xayrul bariati te munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bakkan yi munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bànneexu bakkan yi te bànneexu bakkan amul dara lu muy xiir nit
lu mooy ci intiqaam lu mooy ci fayeeku lu mooy ci génne sa darajaay bopp ana daraja jan joo am jooy génne ana xam-xam ban nga am booy génne ana lu nekk ci yow loo xam ne mën nga koo waxtaanee yow kenn rek jëriñ ci nit ñi kenn munta jëriñ kenn lu dul yàlla rek moo mën a jëriñ jaamam yi boo munta delloo nit ñi ci jaame yàlla yi munoo def dara démb waxtaan ci jumaa ji ma ne Cheikh Ibrahima ak mbooloo moomu mu àndatoon su fekkoon ne am nañ benn cër ci seen bakkan jëmee ko ci seen bopp bon seen jotaay bi du ak si fii tey jii ndax kun am na ñoo xam ne dara mënu leen a boole Cheikh Ibrahima sëriñ àll yi du ko topp mukk su fekkoon ne bakkanu kese kese la Cheikh Ibrahima su fekkoon ne bakkanu kese kese la Thierno Assane Dem du ko topp mukk asamaan naari gànnaar yi surafa yi su fekkoon ne dañoo ñëw fekk fa nit ku am cëru bakkanam duñ ko topp mukk la àddina bu wonee gannaaw itam su fekkee combinante nañ ba toppante buñ demee gannaaw bon toppante googu foofu lay am waaye tey la gën a dëgër ci xoli nit ñi tey la ko nit ñi gën a bëgg bon yéen ñi ko jiite di ko oote nekk leen ay nit ñu sell nekk leen ay nit ñu dëggu nekk leen nit ñoo xam ne dëgg-dëgg li ngeen di woote ne moom ngeen di def ci nit ñi na nekk na dëggu ci yéen te ngeen sàkku ci yërmande yàlla te bu leen wéeral jaami yàlla yi bu leen wéeral seen bopp bu leen lor seen bopp rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waaye nag rabbana innaka jaami'un naasi li yawmin la rayba fii yàlla bés a ngi ñëw ñun ñëpp danañ def taseeg yow bu boobaa nag kenn amatul looy nëbb parce que yëpp feeñ na nañ góorgóorlu ci suñu bopp nañ gën a xeex ak suñu bopp nañ gën a jihaad li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima na fekk dëgg la li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima fekk lu ñor la ci ñun li ñuy fekk oote ci Cheikh Ibrahima dafay fekk ne dañ ko mën a def comme ni ñu ko mën a defee du nàmm làmmiñ wu rëy rek lu la neex nga wax du làmmiñ wu rëy rek ndax mun naa wax nit ñi xaal yuuxu wax tàccuma loolu yëpp ay waxi delloo nit ñi gannaaw la delloo mbooloo mi gannaaw la delloo intellectuel yi gannaaw la delloo borom xam-xam yi gannaaw la te képp koo xam ne da ngay conduire nit ñi di leen delloo gannaaw kooku yaay nekk nit koo xam ne anta zalim nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne moom la yàlla tëral nit ñi jaar ci yaa ngi tëral yow jaaree leen fa nga xam ne du fala leen yàlla jaarloo yàlla na ñu yàlla musal ci yoolu yàlla na ñu yàlla def dëgg-dëgg li ñuy oote ñu mat ko yàlla na ñu yàlla may ñu bañ a làqu ci gannaaw bàyyi rek bàyyi loolu passé nañ ko passé na loolu bàyyi bëggul loolu man xam naa ko parce que Lamine tagg na ko mu ne ko bu ma tagg sa bopp la bàyyi léegi yàlla rek la boo pertee ci yàlla nag xamoo bàyyi mënu la ca jox dara parce que yonent wax na yaa Fatimatu amili fa ana la anfa'u anka yawmal qiyamati shay'an yow Fatimatu suma doom boo defut àllaxira mënu ma la caa jëriñ dara gannaaw kooku mooy yonent moo wax loolu mooy yonent rek mooy kooku di jàngale te mat jàngale xamoo al ulama warasatul anbiya xamoo ñoom tamit seen lisaanu xaal mooy di wax ne mën ngeen maa nax de mën ngeen maa làqoo nax nit ñi de waaye mënu leen a nax yàlla ak leen di xool yàlla ak leen di gis yàlla ak leen di xam li nekk seen xol yi sellal leen seen xol yi ut dëggu ci li ngeen di woote ndax fay fekk leen ci xamoo ne looy liggéey ci sa xol te nekkul ci dëgg doo gis fay mukk la àddina boo demee ba foog ne am nga pay keroog ngay gën a ñàkk pay googa waaye nag su fekkee dëggu nga waxee ko ca digg àll ba kenn déggu la yàlla dina la jox fay gi ba nga gis ko ba àddina bi yëpp ba gis ne yàlla fay na la parce que yàlla nga nekkat te yàlla mooy al awalu wal axiru wal zahiru wal batin ku xam ñeenti baat yooyu dëgg tam dëggu ci yow da nga xam ni ngay jëfee lan la te bañ a topp sa bakkan te bañ a topp sa bànneex bakkan te bañ a topp sa bopp te bañ a gis sa deret te bañ a gis sa juddu te bañ a gis sa maam bañ a gis sa baay parce que ñooñu ñëpp seqoo ñoom dara tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun li ñu doon def jeex na moom nañ ko yàlla faye na leen ko keneen mënu leen a yokk dara keneen mënu leen a wàññi dara bon nag ñun dañ góorgóorlu ba eyoo ne ñooñu seeni doom lañ te mënuñ koo am lu dul ci suñuy jikko mënuñ koo am lu dul suñuy jëflante mënuñ koo am lu dul dëgg boo xam ne nekk na ci suñ xol te yàlla def ko ci te itam sàkkuwuñ ci lu dul yàlla yal nañu yàlla may loolu yal nañu yàlla dëgëral ci kaw loolu xamoo oote ay karaama ooteel wàllu yu ay karaama Cheikh Ibrahima nee na karaama mooy góor guy mbërëg wàllu yu buy karaama mooy mi ngi mel ni góor guy génne mbërëg la bon di ooteel sa sëriñ
waa Karama mooy ne sama sëriñ mbërëkat la woon te loolu defe naa ne Cheikh Ibrahima nee na wa in xaada baadu rijaali fa innani lam axid bu ñenn ci góor ñi mbërëgee man bokkuma ci góor ñi nga xam ne damay mbërëg te bokkuma ci góor ñi nga xam ne sama mbóot du wasin sama mbóot dafay wasin dafay jur dafay jokkalante yàlla nañu ci yàlla may dëgg-dëgg loo xam ne dinañ ko jëriñoo ci zahir ak ci baatin yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg ñuy ay taalibe Baay yàlla ñu yàlla def ñuy làkkoo Baay rek pour suñ bopp waaye làkkoowuñ ko ngir defar li nga xam ne mooy suñu risaale dëgg-dëgg moom lañu war a def doon góor ñu ko mat léeg-léeg dañuy jàmbatu pourtant waruñoo jàmbatu parce que mat nañ ko ci bëri mat nañ ko ci xam-xam mat nañ ko ci kattan waaye dañ koo matagut ci yeewu ak xam yeewu ak xam mooy jamono bii liñ ciy oote jëmbal ci loo xam ne ku wax ne kii moo ko oote ñu wax ne dëgg la tey jii ku ñëwoon école Mérina Alhaji Abdoulaye Niass fekk fa benn classe ñu ne classe bii Moustapha Gueye moo ko fi tabax ba Moustapha Gueye lu mu waxat ci école boobu dañ ko gis dañ ko dégg waaye am na ñu gën a jege am lu nekk ci àddina bi mais dañuy romb école bi dem sax di créer seen école yi bopp pour ne tabaxal ko ndax utee ko seen darajaay bopp seen darajaay xam-xam mais école bi bàyyi wax ne ci laa ko jàngee sampal ko nit ñi kenn du ci def dara te boo ci mënee delloo nit ñi sax da nga leen delloo gannaaw c'est parce que ki ñu bëggoon ñu jiite ko jiitewuñu ko ki ñu bëggoon ñu amee ko amewuñu ko ba léegi nit ñaa ngi suufee noonu nañ génn ci lindement yooyu ñuy dund te gën na jant bi gën naa leer loolu weer wi gën naa leer loolu xel yi gën naa leer loolu bëgguma jël ci wax Cheikh Moustapha Gueye lu ëpp lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum walhamdulillahi alladi jaala mutabaat al awliyai falahan wa salahan wa mahabbatahum wa taazimahum wa imtisaala awamirihim rabahan wa najaha wasalaatu wasalaamu ala xatmi al anbiyai alladi faaqa arsal anbiyai man milaaduhu milaadu l insaniyati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam munqizi l bashariya bi risalatihi al uzma wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokk yi fi daje ñu sant yàlla ci li tax ñu daje bala ñoo avancé benn baat ñu ndokkeel Sénégal mi nga xam ne yàlla def na bi muy judduwaat muy indépendance am bokk weer ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolaa tax Cheikh Ibrahim garanti ne kon weer wi kon Sénégal dafay sax di nekk ci ron ëmb ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may wax ne suñ mbokk Abdoulaye Thiam bi muy joxe parole léegi dafa wax ne ñu jox oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ma tiit lool ndax bu taw xasee jàll lay amatul solo waaye nag yàlla dimbale ñu jubbantiwaat ko jox ma door koo jox moom tur yu nuroo na waaye ëmb yi bokkuñ ndax moom defari Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu la directement ñun nag ku bàyyi defar ñu yaakaar naa ne ki jël direct du nuroo koo xam ne dañoo jokkalante may waxit ne daaw yàlla def na man ma méngoon waxtaan wi li ko sababoon mooy oustaz Ibrahima Mahmoud Diop daf fee nekku doon daaw dem Italie di gàmmool waa fédération tatagal Cheikh Mahy Ibrahim Niass ak délégation bi mu àndal continué waat ci kàddu yi may wax ne léegi bi ñuy joxe micro bi
dañoo waxoon ne oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mooy wax ma tiit lool parce que xam naa ne buñ ko joxoon damay génn dem bu ma taxawee ci biti root dem su jeexalee buñ ma ooyee duñ ma gis waaye yàlla suturaal ma moom mu xam ne ni mu war a tëddee mooy fu ndaw wax ñu jox ku mag fédération bi it bi ñuy sant nit ñi waxtaan dañoo waroon a wax ne wax leen ci nangam waaye waxuñ kenn wax leen ci nangam xam nañ ne daal guddi gi gàmmo la njabooti Cheikh Ibrahim ñoo fi dajee kon waxtaan ci baay la wala waxtaan ci yónnant bi ndem ñoom ñaar am nañ différence man nag ma tànn bi ma gën a jege mooy waxtaan ci baay ànd ak ne moo gën a wóoradi ci man tey ndax ñi ma ko gën a xam wala ñi nga xam ne ci ñoom laay xamee baay ñoo toog dend ak man pour ma war a sànni kàddu ñoom ñu door a wax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu junne nit buñ fi toogoon di waxtaanee ay mbir bi duñ ko jeexal nit loo ko xam-xam loo nekk ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu pour nga wax ci Cheikh Ibrahima luñ mën a dégg da nga wax juróom-ñaar fukki at ak juróom parce que loolu la dund te dundam guddi yi ak bëccëg yi yëpp dafa jara nekkali kon waroo bàyyi benn minute te pour nga wax loolu da nga wax juróom-ñaar fukki at ak juróom te kenn mënul loolu gannaaw duñ jeexal wax ci moom nag luñ ca wax rek barkeeloo ko dana doy rawatina nag su fekkee ne ñi ñu jiitu gàmmo nañ te buñ paree ñi ci topp danañ gën a gàmmo kon yaakaar naa ne li ñuy tuddee conférence doy na gàmmo man dama doon seet Cheikh Ibrahima nim màggee du ñàkk daal benn aaya alquran boo xam ne mën naa koo méngale ak moom ci sama nag ci bopp ma gis ne yàllaa ngi wax ne aw masalan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa farwaha fi samaayi tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha ma ne ji aaya daal ci sama gis-gis man bàyyi tuuti niroo na lool ak bàyyi ndax yàlla daf ne mi ngi dóor misaal ci benn baat ma ne baat bàyyi baat la waaye de baat nag comme yëppi baat mu ne mi ngi koy méngale ak garab gu teey ay renam sax ci suuf ma gis ne bàyyi jëmm la joon xam ne mi ngi jàngee ci baayam baayam jàngee ci baayam kon ay renam sax nañ kon asluha saabitun wa farwaha fi samaa yi ma gis ne bàyyi ay bànqaasam ñi ngi law ci kaw wax nañ ko léegi foo dem ci àddina bi gis fa Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon ay bànqaasam fu nekk dem nañ fa mu teg ci ne garab gi mi ngi joxe aw meññetam waxtu wu nekk te ma gis ne fajar nit xam na yàlla digg bëccëg nit xam na yàlla diggu guddi nit xam na yàlla te ku xam ci Cheikh Ibrahima nga ko xamee kon wax dëgg yàlla bàyyi mi ngi joxe meññetam heure bu nekk ci ndigalal boromam la koy defee ma xam ne kon du ci daara jim jàngee rek dëgg la nag loolu mooy base bi waaye ndigalal boromam la ndax su fekkoon ne loolu rek la konoon ñi jàngandoor ak moom ci benn sëriñ daara bi danañ yore lim yore waaye du taawi baayam du taawi yaayam kenn oote ci loolu moom jagleeg yàlla gi moom la ko yàlla dotti ci moom kon ci ndigalal boromam la koy ootee ma gis ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jullit piir la ndax dundam bi yépp daf koo jébbal yónnant bi nga xam ne moom la yàlla yónni te ku méngale sa bopp ak kooku dëgg-dëgg buñ ne jullit piir nga wax nañ dëgg léegi-léegi nag présentation dana am ñu ko xeeb fekk ci ñoom la duut ci présentation bi benn mag doon na ma nettali mu ne Maam Alaaji Abdoulaye bi mu génnee àddina ñépp di seede ci moom Mama Sujanka dafa seede woon ne ku ñeme njël la benn waaye ne kii amul dara lu muy seedeel Maam Alaaji Abdoulaye lu dul ku ñeme njël la
mu ne waaye ba mu demee ba samp njël la door a xam luy loolu mu xam ne loolu valeur bu kawe la woon. kon léeg-léeg nag présentation ñu ñàkk koo dégg fekk du ci kii lu présentation bi waaye kay dégg la loolu moo tax buñ ne Cheikh Ibrahima Niass jullit dëgg la dafay mel ni loolu dafa xaw a xeebu waaye loolu mooy lépp parce que yàlla pour doomu aadama ji mel ni mu war a mel moo waral mu yónni yónnant yi moo waral mu wàccee téere yi kon ku conforme ci prescription yooyu nga xam ne mooy yu yàlla yi dëgg-dëgg yàlla bañ seedeel la ko kon yow yaay jëmmi kawe Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moom dafay wax ne ñi ngi wax sax ne damay réeral waaye man sama tànk mosta wàcc ci tànk yónnant bi ku ñemee wax loolu nag te amul kenn ku lay weddi la ngay wax wér na dëgg la te ku mel noonu nag julli dëgg nga beneen mandarga wane na ko mooy Cheikh Ibrahima Niass soo xoolee lim tabaxal yàlla jumaa ji nga xool tribune bi mu defal yónnant bi xool lim bàyyee jëmm ji muy néegi bànqoo bu ñu la julli dëgg la war nga koo mën a nangu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu mënoon nañoo dellu rek ci kaasiful albas ci tarjumaan ji ci nekk Sidi Ali Cissé wax ñu ci loo xam ne suñ ko doon ëcc du tàlleeku mukk ndax xóot ak mbir mi ndax Baay mi ngi wax ne tawaytu ulum al aarifina bi asriha ndax ba mu koy wax daf ne fa huwa cheikhu bi jamii maratibihi Baay mooy sëriñ ci degré yëpp ma ne loolu dëgg la ndax soo xoolee moom li mu wax ne tawaytu ulum al aarifina bi asriha bi chamiri al Mustafa saahibi sidqi da nga xam ne kon dëgg-dëgg yàlla mooy sëriñ ci degré sëriñ yëpp ku mën a wax ne gàttal nga ñi xam yàlla yëpp xam-xam yi ñu wax dara waddu ci lépp dajale nga ko waaye nag ci fóon ban ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loo fóonu loo sësut mënoo fóon ban ba kon sës gim sës ci yonent bi tax mu fóon ban nga dégg ko nuñ ko déggeewut tax mu mën a lem waxi borom xam-xam yi aju ci xam yàlla yëpp dëgg-dëgg yàlla kooku mooy dëgg-dëgg sëriñ même soo ko seetee ci zahir sax bàyyi bu dee sëriñ yi jàngale la ku nekk xam na ni mel il est très méthodique c'est un grand pédagogue xoolal kii ci sama càmm mooy di oustaz Ibrahima Mahmoud Diop génne ci université Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu amul fenn fu muy dem ci àddina bi te ñooña duñ am complexe am amul benn université ci àddina bi bu ko réyee mu toog ak ñoom te ñooña duñ am complexe am te mi ngi génnee ci université Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu su fekkee ne loolu du jàngale nañ ñu waxal ñun luy jàngale jëlal alxaaji Abdoulaye Niass alxalifa raaxi wax lum bëriyaan bëri su koy déglu da ngay foog ne kii su paree du am lum tontu waaye su paree bay wax rek da nga xam ne defari Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu la Pape Mahmoud sama mag dafa mos a nekk coordinateur caisse de précaution ci Louga gàmmu tey ba jot waa Louga yi def délégation jël ku yàlla may fasaaxatu lool nag bi mu ñëwee bi mu toogee di wax man ci sama xel damaa wax ne est-ce que kii su paree El Hadj Abdoulaye dana am lu mu ko tontu mais ndekete loolu sama réer la woon El Hadj Abdoulaye defari Cheikh Ibrahima la loo mën ci wax da nga koy gën a pomp moom ci mu gën a génnee xam-xam ba mu paree ba mu waxee ñoom ñoo jommi ci waxam te ñoom dañoo préparé seen wax te moom préparé wul waxam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo wax ne tawaytu madihal maadihiina jamii bi aynin lihaai ruuhi zil amri wal xalq loolu dafay dëggal li Sidi Ali Cissé wax ne mooy lisaanu waxtihi mooy làmmiñu jamonoom moom mu sañ a wax ne tàggkat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp lépp luñ doon wax rek moom résumé na ko andi ko parce que dafay wax lu feeñ liñ wax waaye nag mën a wax lu lëndëm luñ mënut a dégg ñoom maanaam loo xam ne dañ ko codé te décodé wuñ ko te mën naa am
su ma ca yeggut almarja comme ni ko Cheikh Mamoun di ooyee nga xam ne mooy suñ delluwaay buñ réeree di oustaz Barham Diop dana ci yegg. Sidi Ali Cissé bi muy présenté Baye dafa wax ne mahallu nazarillahi min ibadihi yàlla su bëggee xool jaamam yi ci jëmmi Baye ji lay xool ma ne loxo Baye tuuti tànkam bëtam ku ko bëggoon a xool soo gisee Baye tuuti gis nga lépp. donc unité réelle bi nga xam ne moo ëmb les unités de fraction soo soxlaa les unités de fraction il faut nga xool ko loolu moom Baye moo ko dëggal moo ne ana nafs wala afaq su fekkee ne moom mooy gox yi mooy bakkan yi kon su yàlla bëggee xool mbindeefam yi Baye rek lay xool ñu baal ma nag ku amul noppi loolu doo ko mën a dégg mais ñi Baye pare ci ñoom mën nañoo dégg li may wax. Sidi Ali Cissé ma ngi koy présenté waat ne al babul maftuh li kulli man yuridul wuluja li hadrati qudsihi Baye mooy buntab yàlla biñ ubbi ngaleet ci képp ku bëgg a dem ci pays yàlla ba. Baye ne tawaytu wa sahaltu tariqa al haqi li kulli muridil waslil haqi bil haqi kon loolu confirmation la ci li Sidi Ali wax ndax moo ne man Baye gàttal naa te yombal naa lum gàttal lum yombal yoonu wi yóbbu ci yàlla mii dëgg waaye ci kan nag ci ki nga xam ne dafa soxlaa yegg ci jëm yàlla ja ñëw yéen ñi mos ñëpp xam ngeen ne Baye yombal na li tëwoon ndax tarbiyu nit ñi daan nañ ko def 30 ans te duñ dem léegi nit ñi dañ koy def ci laps de temps du yàq seen mburoog beurre du yàq seen ceebu jën du yàq mbub miñ daan sol xëy yëkkati seen juróomi baaraam dóor ci seen dënn wax lu jommal àddina gannaaw bu Cheikh Ibrahima yombalee kon su Baye ne yombal na ko te gàttal na ko yaakaar naa ne loolu dëggu na. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu gannaaw bu mu doonee jullit ab tiijaan la woon ci buntab suufiyanke raw ci ñëpp dëkk ndax ni nga xamee ne Baye copie conforme la ci pratique gu yónnent bi ci shariatu noonu la nekkee copie conforme ci pratique gu Cheikhu Tidiane ci tariqa gannaaw nag Cheikh Ibrahima Niass suufiyanke woon la te critique bëri lool ci suufiyanke yi nañ bàyyi jullit ñi lañ ci àtte nañ seet borom xam-xam yi nekk ci église yi luñ ci wax. Christian Delorme daf doon wax mu ne Jóob ñu ne nga xam-xam bu tudd Christian Delorme moo nekk prêtre Joseph bu Lyon ci France mooy wax ne le soufisme s'enracine bien dans l'islam dont il est en effet le fruit et probablement le cœur. C'est d'abord en se plongeant dans le Coran que les soufis cherchent à bénéficier de la présence de l'infini su fekkee ne ku nekk ci kanisa moo wax ne aslub sufiyanke gii ñu nekk muy turuq yi nañ ko seeti ci biir diine yi l'islam mu ne ndaxte sufiyanke mi ngi jëlee ay renam ci biir diine l'islam mën nañoo wax ne ak sufiyanke meññetu diine la mën nañoo wax ne mooy xoli diine bi parce que mooy liy dund ci biir diine ndax sufiyanke bi su bëggee dellu ci wéet ak yàlla ga day plongé waat ci ay alquran yi yoor loxoom gëstu génne ca fu mu teg tànkam pour mën a jàll xal nañ cee yegg ci waxtu yu gàtt yi ñuy wax dañuy wax ne le soufisme est la voie ésotérique de l'islam. On peut dire que si l'islam est un corps, le soufisme en est le cœur. ak sufiyanke yoon wi neexut a dégg ci tariqa ci sharia loola mooy ak sufiyanke mu ne mënoon nañoo wax sax ne ci gàttal su fekkoon ne l'islam jëmm la xol ba nekk ca biir di ko alimenté mooy ak sufiyanke ñu waxaat ne tous les actes toutes les réflexions et attitudes du soufisme sont ancrés directement dans le message coranique, c'est-à-dire qu'il ne fait rien qui ne soit en relation avec le livre sacré. Pire soufianke bu mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu
sooy gëstu dundam ba dund bi jeex ay yëngatoom ak ay dalam doo ci gis dara loo xam ne mën ngaa wax ne lii dëppoowut ak alquran. waaye nag shariatu bi dafa ñëw pour organiser jëmmi doomu aadama yi. lii dafa dagante dafa rafet su ngeen ko defee dana yokk cohésion ak entente société bi, dana leen purifier ba ngeen mën a dund te ki am doole du dal ci kaw ki néew doole. moo tax mu ñëw indi ay digle ak ay tere ne la lii bàyyi ko, bul naan sàngara parce que loolu dafay nuire sa santé, mais yamu ci société bi lay nuire. Cheikh Ibrahim daan na nettali benn xikaaya doy na ci misaal. su ma waxee Cheikh Ibrahima daan na nettali benn xikaaya ngeen baal ma préciser. duut ne dama amoon faculté dégg yu ma doon permettre bi bàyyi di wax ma toog ci wetam di dégg ay waxam, mais nag dafa am bu daan wax ñay dégg di nettali ñuy jël, mu bàyyi fi ay cassette ñuy jël, mu bàyyi fi ay téere ñuy jël. loola mooy déggi bàyyi tuuti ci Cheikh Ibrahima Niass. daf ñu daan nettali ne waa ji dañ ko teewalal ñett ci kanamam defloo ko ci benn choix, da nga njaaloo ak ndaw si, wala da nga naan sàngara si, wala da nga rey xale bi. moom mu gis ne su reyee xale bi tooñ na yàlla mi bind xale bi, tooñ na xale bi ak i parents am. su njaalooyee ak ndaw si tooñ na jëkkëram, tooñ na ay waajuram, tooñ na yàlla. donc daal ñetti musiba yooyu bi ci gën a oyof mooy bi nga xam ne digganteem la rek ak boromam. mu ne kon na naan sàngara. mu naan sàngara bi mandee dal ci kaw ndaw si di ko siif, xale bi ne ku laay mu daal di koy rendi. kon bi mu defee benn rek mujj na def ñett yëpp. kon nag su ko islam di aaye dafa bëgg nit ki am équilibre ci boppam pour mën a bàyyi société bi tam mu am équilibre, parce que ci déséquilibre mën na ci déséquilibré benn partie ci biir société bi. loolaa tax yàlla di aaye yi muy aaye. su fekkee ne kon chariatu dafa ñëw pour organiser suñ jëmm yi, ku nekk mu utal la frontière, parce que kenn ku ci nekk sa xurriya mi ngi yem fi liberté ñeneen ñi tàmbalee fa la sa liberté jeexee. sañ ngaa def lii, sañ ngaa def lee, waaye na fekk nag yow doo laal liberté keneen. kon tariqa dafay ñëw moom pour gën la purifier, jël xol bi wekku ko ci l'essentiel. loolu moo waral ñuy récupérer sa temps bi gannaaw boo defee sa julli yi ak koor yi, di la tuddloo yàlla, di la julliloo ci yonent bi, di la baluloo yàlla, yàlla di la nangul yooyu ngay ut ci moom ba sa xol sell nga mën a nag dékku lii ñëw si lii ñëw. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu séddale bi nga xam ne dafa jafe pour ñu dégg ko, ndax soo demee ci appareil yi ci àddina sax léeg-léeg nga dem jënd sa benn appareil numérique ñu codé ci benn canal doo ca am accès. li tax doo ca am accès mooy ne amoo numéro bi koy ubbi. kon code yi nekk ci biir alquran tam ku ko mënta décoder da ngaa war a taxaw ci gannaaw ñi ko mën a décoder. ki koy décoder nag kenn la mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. su la ko décoder lee sànni la ci jëmmi yàlla ji. nit ki nga xam ne dafa bëgg a fuuglu yàlla toog di jeexitalu ci yàlla ci mbindeefi yàlla yi, daf cay dem ba mu yàgg moom mu far jeex ci lim doon seet. soo jeexee ci li nga doon seet yow dootoo fa nekk nag le divin rek moo fay nekk muy jëm yàlla ji. loolu nag moom la taalibe Cheikh Ibrahima yi di wax, te ñeneen ñi mënuñ leen a dégg ñu di leen yéefarloo. ñooy wax ñoom itam ne la connaissance de l'unité est semblable au feu. Elle enflamme toute chose sur laquelle elle tombe et par là même la purifie. mu ne soo bëggee seetlu yoonu sufiyanke yi dafay mel ni safara. li nga xam ne dafay nekk ci kanamam di ko jege daf lay mujj lakk nga seey
waaye nag ca lay jëlee nag purifié la jëlal or boo ko sànnee ci safara bu lakkee dëgg safara lay doon ndax boo ko laalee mu lakk la te or du lakk safaraay lakk mais waxtu wi mu ko lakkee nag su génnee ca la or di gën a rafet loolu mooy waral jigéen ñi di ko mën a takk muy doon taar bi maarifati billahi itam nag da ngay dem di jeexitalu ci mbindeefi yàlla yi bés boo yeggee ci jëmmi yàlla ja ca ngay sell moo tax aarif yi mën a dund boo xam ne ku dut ñoom mënu koo dund ci gàttal daal Cheikh Ibrahima Niass ñi doon jullit ñëpp xam nañ ne su leen rawut ci topp yàlla rawuñ ko ci topp yàlla dama bëggut di wax muy indi